مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول. Sëriñ Tuubaa nee na Haaruna Rashid dafa mas a yónnee ci imaamu Malik. Haaruna Rashid nag xalifa la woon, xalifa julliñ la woon, bokkoon ci waa Banu Abbas. turam dëgg-dëgg mooy Abu Jaafar Haarun ibnu Muhammad al-Mahdi. mi ngi faatu bi gàddaay gi amee téeméeri at ak juróom-ñeent fukk ak ñett. ku bëri woon nguur la nag, nguur gu rëy la yoroon. ku bëri woon lu muy xeex la nag ak lu muy aji. ci biir xilaafaam bésu set daana julli téeméeri ràkk ba nim faatoo. feebar dong moo ko masaa tax a bàyyi. bésu set ci alali boppam daana ci saraxe junniy dërëm. bëggoon xam-xam lool, bëggoon waa xam-xam. bépp xorma lu yàlla màggal moo xam barab la ab lu mën di doon daana ko màggal. bañoon lool werante ci diine, kooku mooy Haarun Rashid. boo demee ci téere bu ñuy wax taarixul xulafa te imaam Suyuti yi def ko danga ci fekk wax ji. bu ñu waxee tur yi di leeral ñooy kan da ciy baax nga xam ne wax ji mat naa fonk. Haarun Rashid mii nag mas naa yónnee ci imaam Malik. imaam Malik mooy ngir mii ñuy topp. li ëpp ñun waa Afrique sowu jant bi ngir imaam Malik lañu topp. te Sëñ Tuubaa tamit dañu koo dénkaat ne aleykum bil malikiyya fa innaha tahiratun mutahara. dénk naa leen mazhabu Malik ndax laab na te laabal nañ ko. waaye moom sax xam nañ ne mazhab bi yëpp la daa jëfandikoo ndax àggoon na fa ci xam-xam. waaye nag da daa wax ne bu ngeen gisee dara ma koy def te dëppoowut ak mazhabu Malik yéen dénk naa leen ngeen delluwaat ci téere Malik yi. imaam Malik nag nekkoon na imaam yi Madinatul Munawwara, boroom xam-xam yu fenn fu ne adduna bi daa fa jóge di sàkk ñu moom xam-xam. ragaloon yàlla lool, fonkoon Madina lool ba dëw fa dox ak tànk ay daal. waggaroon yontu sallallahu alayhi wasallam lool. ci wetu barabu yontu sallallahu alayhi wasallam la toog di jàngale. mu ne Haarun Rashid mii nag mas naa yónnee ci imaam Malik ngir mu andil ko Muwatta, téere Muwatta boobu, ngir imaam Malik di ko jàngal muy dégg, mu dégg ko ci làmmiñu boppam. imaam Malik daal di yónnewaat ci moom ne ko xam-xam de dees koo war a siyaare waaye moom du siyaare ji. mu ne ko yow amirul mu'minin, kilifa ak jullit ñi, bul nekk kiy njëkk a suufeel xam-xam ba yàlla suufeel la. kon liñ doon wax mi ngi noonu. kon imaam Malik jëfe na ko. bu doonoon kaneen Haarun Rashid ak ni mu tolloon ci nguur day dem, waaye moom xam na li ko yàlla jox. moo tax imaam Malik fu ne nga koy dégg ñaata nit ñoo ko topp ci àdduna bi. Sëriñ Tuubaa nee na buurub Buxaaraa mas naa yónnee ci imaamu Buxaari. Buxaaraa buur ba fa nekkoon mas naa yónnee ci imaamu Buxaari ngir mu andil ko li ñaan saxiixul Buxaari yi nga xam ne addis yu wër rekk a ci ne, ngir imaam Buxaari jàngal ko ci boppam làmmiñu boppam. waaye imaam Buxaari dafa yónnewaat ndaw ne ko man de du ma toroxal xam-xam, du ma ñëw ci buntu buur yi. bu dee danga cee yittewoo dara ñëwal ci sama jàkk wala sama kër. imaam Buxaari na mat na ñu leeral nga xam mooy kan. turam dëgg mooy Abu Abdullah Muhammad ibnu Ismail al Buxaari. mi ngi faatu bi gàddaay gi amee 200 at ak juróom fukk ak juróom benn muy 256 ci gàddaay gi. moo gën a mag ci boroom xam-xami hadiis. amoon ci xereñ lool. moo tax góor yàlla gu sabki moomu daana wax ne imaam Buxaari mooy ilimaani jullit ñi. ñiy wéetal yàlla xam-xamu tax mooy seen royteef. mooy sëriñu way gëm ñi. mooy